tey ñu ngi fi Géejawaay ci ki nga xam ne rek moo fi bàyyi ko di Ndiku kii ñu jàkkaarloo ni nekk xaritam nekk gànn wàllam mu fas yéene yëkkati kàddu yu seede jëmale ko fi jóg kilifa yi ñu ngi lay nuyu di soxla. maa ngi lay fay yaay booy di la ziar di leen jaale tiis bu dal suñu kaw Sénégal nag moom lii moo fi nekk quoi tamit nit kuy dund ñett yi nga am muy boo nekkee prison ku la fay fekk ak sa jour juddu ku lay tudd ak ñu koy teewee boo génnee àdduna ñu lay gunge nekk na nag nit koo xam ne nii na ko xolam wallu ndax fu jamono toll kenn jaatul dem kenn di ñaan xol mooy wallu borom man lu ma mujjee gisanteeg moom si hôpital bi la ma toog ma téye loxoom yaay ji di génn di jënd ordonnance ma taxaw ko ñu ànd après ñu dem ma téye loxoom waxtaan ak moom mais bu nekkee xol rek ak ñaanu yaa kay wallu rek ak xol bu rafet si dara jëy sëñ am sa mi yaakaar suñ borom dina ko wallu mu nekk nag nit ku baax nit ku mën nitam nit ku mën kóllëre nit koo xam ne ni bëggul daraay lu metti doomu aadama mais nag lii ak àdduna ànd ndax nag Ndiku maa ngi koy xam yàgg na maa nga xam combat booy bu dëkk Yaraax non tam dëkk Yaraax non beneen booy bu xees bi tam tam daan kii caatu daaw faal ba mu koy dóor yi metti yi waaw kaw gourdin foofu lañ daje maa ngi moom yàlla def ma jënd 3x jox ko ñu jàppante kóllëre weccante kóllëre mu ànd ak man àndin bu rafet dem nañ ba nga xam ne nag après lamb booleetuñu ndax day dugg si dara woo ma wax ma na ma loo xam si lii ma ne ko defal lii ak lii mun a man aara man namuma dara li may rëccu leen laay regretté lu ma teel a ñëw sama wetu yaay ma ne ko yoonu ndaw neex na neexul mais avant nga xam-xamadi xaw laa gaañ dem nga ba yedd sa bopp ñëw sa wetu yaay kon loolu rek ndam la bu la dara jëlee sa wetu yaay ndax nit ñi mënantewuñu dara ñaan lu am na mais ñaan gu gën a neex mooy ñaan gu yaay ñaanal la man nag moom maa ngi koy ñaanal si dara jëy sëñ am sa mi ma yaakaar lu ma mujjee diis ak moom mu nekk si xol bu rafet ma yéene ko barki Seydina Mohamed lu ma mettul waaj guñ koy waajal rek dooma Daaru Salaam noonu la ma mettee marché laa jógee ñëw dawal sama engrais ba fii ànd ak sama xarit rek la mu nekk nag lu ma metti trop bu ma gungewul baarmeer ya waaw damaa ñëw jóge marché ñëw fekk ñu waajal ko dem sama ginnaaw mu nekk nag lu ma metti ndax nag nit ñett yi rek la am ki la tuddal ak boo nekkee prison ku la fay fekk ak boo làqoo ku lay denc mais lu ma ko taxawul si côté boobu loolu rek laay metti lu mais nag nii la ko suñ borom dogalee maa ngi koy metti lu di leen xaar nag yéen suñ borom teg leen si yoonu jàmm ñu ngi leen di xaaraat si jàmm bu ñëwee nag lu famille ànd ñu ànd seen ñoom mais nag yàlla na ko xolam wallu suñ borom malaaka yërmande teeru ko quoi mu nekk nag nit ku baax nit ku lekkul bàyyi yaayam Ndiku lu mujjee jënd si matériel muy wàllu ay or ak ay yenn business yi bari facture yi daf ma kaa envoyé na ma xoolal loo ci xam ma ne ko de jigéen de lii lay tiitaroo mais bu ko jënd pour takk da nga koy jënd pour soxla bu la demee nga defaat ko ci ndax loo takkatul wala loo noosatul dootoo ko noos il est temps man nag ñaari tout temps ki rek laa koy joxel quoi waaw mais nag lu ma ci mën naa ci taxaw muy sama dërëm sama ñaar dërëm oo ma dara nag mais am naa sama ngor am naa dignité te moo ma ko ji asalaamaaleykum. Ndiku nekkoon kenn koo xam ne tey amoon na ñun li ñu woon ci réseaux sociaux yi li ñu mënoon xam ci moom muy koo xam ne amoon na joie de vivre tey yéen. waaw mais nag lu ma ci mën naa ci taxaw muy sama dërëm sama ñaar dërëm oo ma dara nag mais am naa sama ngor am naa dignité te moo ma ko ji asalaamaaleykum. Ndiku nekkoon kenn koo xam ne tey amoon na ñun li ñu woon ci réseaux sociaux yi li ñu mënoon xam ci moom muy koo xam ne amoon na joie de vivre tey yéen en tant que ay mbokkam lan ngeen mën a seede yan moo nekkoon jikkoy Ndiku. waaw man du ma gërëm ku ma xamul wala du ma témoin koo xam ne tooguñu waxtaan Ndiku naan nañ café toogandoo nañ waxtaan nañ ànd nañ bokk reer Ndiku seen kër ba ma fi mujjee ñëw supp la jënal yaay 7000 francs mu xaajal ko leen li mu teg maa moom ma dawal ci ñaar ku dina ko baax na kon loolu mën naa kaa témoin si moom quoi man nag ku ma xamul moom du ma la témoin waaw. man maa ngi moom si luñ mujjee dund ma tamit leen laay mujjee lu ma ci gën a métti lu ma ci gën a remarqué boo nga fekkee hôpital téye loxoom ma génn yëngal sama bopp ndax nag olof nee na xam lépp wax lépp baaxul waaye di nga xam lu mën a nekk ak lu mënta nekk yàlla na ko suñ borom yërëm rek waaw. ay kàddu yu mu la dénk bi nga ko gisee ci biir hôpital bi. waaw man nag yaay ji dafa génn ma taxaw foofu xaar ko mu yaay ji dem jënd benn ordonnance maa ngi moom ñu taxaw waxtaan. après yaay ji ma ne ko ana bébé nday mu ne ana bébé tubaab mooy doom bu jigéen mu ne bébé tubaab daa génn mu ne su lundi la war a dem école ndax neen sax nee nag bëgg naa tubéy ma ne ko man boobaa bu dee dem li ma mën naa ko ci def waaw yaa ngi dégg mu ne lu ma mën naa ko ci def ma ne ko incha allah bu dee dem naa ko yëkkati jox ko ensemble ñu waxtaan si mooy loolu noonu ma téye loxoom yëngal sam bopp mais nag suñ borom lu ko neex rek lay def ndax da lay fekk si yeneen soxla waaye nag nit koo xamul mënoo ko témoin waaye nag yàlla gëmul nelawul
nit ku nekk rek looy def rek. mu nekk koo xam ne dafa bëgg yaayam. waaw loolu dëgg ci ëpp lu muy waxtaane day waxtaan ak yaayam. dëgg la ndax daan na la dénk yaayam wala daan na am ay kaddu yoo xam ne bëgg na koo sekk ak yaayam ci ay teraanga ginnaaw njur gi mu ko jur. waaw loolu nga wax noonu dëgg la ndax benn jour ñëw naa fi fekkuma fi mu yebal benn doom bu jigéen na ko aaraan fay ñëw bu ñëwee am na lu mu lay laaj nga yëkkati ko jox après ma ñëw mu jàpp loo xam ne ko yaay kii sama nit la kii paresan lay jaayee waaw maa ngi yaam si lañ xamante gisaguma yaam mais damaa woo yaam ba ma ko teelee yëg maa ngi koy ay 10 heures 9 heures sama benn xarit rek la moo ma woo ne wax ma ko man a xaar ma woo yaay ji ma woo yaay ji jotuma ko ma ni maa ngi numéro yaayam raq yaam jot na ma gis nga de lii la suñ borom dogal mu nekk nag lu ma metti trop mais nag lu metti yàgg na si kaw suuf na ko suñ borom yërëm rek xaaree ko àjjana looloo fi des nit ki nag moom loo ko mënti waxal ba mu laaku ñaan rek a fi des na ko suñ borom yërëm jikkoom faylu ko xolom wallu ko man loolu laay témoin waaw xamul ku bon kenn xamul ku baax barki maam Serap Fall ndax boo déggee si benn vidéo am wax na ko nee na mën nga taxee nit sax ci baar bi sax mu gën ki nekk ci toog di julli juma ndax fii da ngay gis interview yenn saa ay ibaar yoo xam ne ñoo xamante ne maa ngi jiw ay ñoo xamante ne ay nit ñu yiw la day toog di wax loo xamante ne lu bon la kii nekk fee am na ñoo xam ne taluñu doomu aadama yi am na ñoo xamante ne taluñu doomu aadama yi waaw kon nañ jéem a di teg si deru nit ki lu baax ndax yàlla suñu borom moom rek a xam ku baax moom rek a xam ki muy jëriñ waaw te ni ko yàlla man de mën naa ko seedeel leen na ku mën a joxe ñam la te nee nañ boo ku am nga jox benn doomu aadama mu lekk moo gën tabax junni jumaa kon yàlla suñu borom mën na ko dimbali ci loolu dafa mën a joxe ñam waaw amoon na ay projet ndax dañoo toog bu yàggul dara yoo xam mu ne ma sama këyit de pare ndax maa bëgg a tukki waaw tukki bi si te loolu la doon waxe taw dana waxtaane loolu lu bëri ma koy dégg man sama nopp waaw pour voyage yi génn waaw dañuy toog mu di ci waxtaan lu bëree bëri ba ci ay këyitam sax waaw ak lu ko teewoon ak lu ko yàqoon si bëri ci waxtaan waaw mu dem na ba yàlla dimbali ko yooyu yëpp di jàppandi waaw maa yàlla suñu borom moom bu bëggee maanaam sama waay ñëpp ay baax dañuy ñaan amul dara loo xamante ni mooy loolu waaw di ñaan nag waaw waaw yi mu fi bàyyi lépp luñ ci mën tamit dinañ ko ci def waaw lépp luñ ci mën dinañ ko ci def ndax doom yooyu suñuy doom la ndax nit moom du fi jóge rek nga fàtte ay waajur wala nga fàtte ko wala nga fàtte ndax duñ dinañ dëkk si di ko ñaanal chaque jour waaw di jàppale ay doomam di leen taxawu si lépp nag waaw képp ku dégg samay kàddu tamit ngay jàppale ay doom si nga xam te ay nitam lañ ndax am na kenn ku si nekk du mën ka sa defal bu baax kenn ku si ne am na lu mu la defal waaw kenn ku si ne am na lu defal ñu bëri dañ naa ma sa waay la rek waaye moom waaye ñëpp la ndax lu waykat bi di wax nit bu baaxee waaye ñëpp la waaw moom borom bu baax la waaw dañuy ñaan yàlla xaare ko àjjana te yéexeenu te dimbali ko waaw lépp li nga xamante ne nag ñu ngi koy wax ci ay négatif yoo xamante ne négatif la dañ ko jël ñu téye ko doomu aadama la yàlla moo ko fi indi woon moo ko jëlaat dañuy wax ci moom lu rafet waaw yenn vidéo yi nga xamante ni sax yi nga xamante ni di sax dafa xaw a négatif sax ñu bañ ko di dugal ndax kenn du xaawi sutura doomu aadama yàlla suñu borom ñun bëgguñu sax moo tax du xaawi suñu sutura waaw moo tax mu defar guddeeg bëccëg waaw kon bu ñu xaawi sutura doomu jàmbur waaw nañ koy ñaanal te sax si di ko ñaanal waaw wërë sëñ Tuubaa di ñaan ñu koy ñaan baax a baax waaw loolu moom ñu maytu rek ndax fii moom àdduna la rek mënuñoo tere kenn mu def li mu bëgg a def waaw waaye day ñaan tamit ñu wàññi waaw ndax cat moom bu reyul sémmal ndax boo xoolee te tëggër yi si bëri ñu ngi wàññeeku te toog bi dafa rax yoo xamante ni yow mën na sa waay doo sax xam barki sëñ Tuubaa affaire jinne la li nga xamante ni man sama waay fi nga toog ngay toog di xam li Sénégal lépp loolu dafa doy war kon nañ ciy wàññi bu baax ba mi man ak sama morom ak keneen laa ci boole yemale nañuy wàññi réseaux sociaux yi waaw siiw moom du jaami borom de barki sëñ Tuubaa siiw du jaami borom waaw ñu ngi ko ñaanal bu baax a baax a baax waaw ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax